asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen i xibaaru météo tàngaay bi nag mi ngi wéy ci biir dëkk bi rawatina ci journée bi bu demee ba ci guddi gi nag ak bërset ñu ngi seetlu peex boo xam ne température dana wàcc bu baax rawatina nag ci guddi tey gi lay boori Casamance. bu ñu jàllee ci biir xibaar yi nag tàmbale ko ci image satellite bi gis nañ ko asamaan si dina wéy di leer comme niñ ko seetloo démb ak bërki démb jant bi moo fi gën a fës ci bëccëg bi waaye dana leer naññ ba ñuy gis bidéew guddi gi. bu ñu jàllee ci guddi tey gi la jàpp nag bërset ci suba ngelaw li nga xam ne mooy jógee ba gànnaar ak penku moo fi desandi ba léegi température yi dal ndax ngelaw loole dana dem ba fukki degré juróom ba fukki degré juróom benn ci boori Casamance muy température yu wàññeeku bu baax ci goxi Casamance yi ba tax na seddaay bi dinañ ko fa yëg fukki degré juróom ca boori Kaffrine ba gànnaar gi nag fukki degré juróom ñett ba fukki degré juróom ñaar ba fukki degré juróom ñett nañ ko nemmeeku ci boori bëj gànnaar ak boori penku température yi nag fi muy gën a kawe mooy daanaka boori géej rawatina boori Ndakaaru ak li ko wër ñaar fukki degré ak ñaar ca Ndakaaru ñaar fukki degré ak benn sa Thiès ñaar fukki degré ak benn ci boori Kaolack asamaan si nag dana leer comme niñ ko gisee ci image satellite bi buñ jàllee ba ëllëg ci bëccëg gi muy daanaka ajjuma gi asamaan si day leer bu baax jant bi moo fi gën a fës nga ànd ak ba léegi ngelaw penku bi nga xam ne dana fi desandi tàngaay bi donc dana tàng bu baax ci biir dëkk bi température yi dana dalee ci fanweeri degré ak juróom benn ci boori bëj gànnaar fanweeri degré ak juróom ñaar ci ba juróom ñett diggante Diourbel jàpp Kaolack ak Kaffrine fanweeri degré ak juróom benn ba juróom ñaar ci bëj saalumu réew mi waaye fanweeri degré ak juróom ñeent muy température bi gën a kawe ñu ngi koy yaakaar ca boori Tamba bu ñu demee nag ci sow bi rawatina boori Dakar température yi dana dal Dakar moomee nag ngelaw li nga xam ne mooy jógee géej moo fi desandi ba tax na tàngaay bi du ko tax a tar noonu ca boori Dakar waaye li des ci dëkk bi yëpp nag tàngaay la goo xam ne dana température dana kawe tàngaay bi dana tar ci gox yooyu la rawatina diggu dëkk bi jàpp boori penku mbokk yi nag li ma doon xibaar yi buñ ko tënkee rek tàngaay bi moo fi desandi ba léegi ndax ngelawu penku bi muy harmattan bi dafay nekk biir Sénégal ba tax na température yi dana kawe lool ci bëccëg gi waaye bu ñu nee ba ci guddi gi nag jàpp bërset dinañ seetlu péex maanaam sax seddaay ci yenn gox réew mi rawatina boori Casamance ak boori bëj gànnaar ak diggu réew mi li ma doon xibaar yi nag ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf.